waaye bokkaale gi dafa yemul ci Cheikh Ahmed Cisé kese lan moo tax waa Djamra laay wax association Djamra boobu noonu lan moo tax ñu bëgg a plainte Ahmed Cisé plainte neen ko sax plainte goo xam ne jëm na ci ñetti plainte dëgg la war nañ ko plainte Ahmed Cisé lu raw plainte sax war nañ ko koy def waaye est-ce que Ahmed Cisé kese lañ war a plainte ñaata ci ay kilifa ñoo fi nekk di bokkaale yàlla wax lu gën a garaaw yàlla te waxuñ leen dara boo xam ci tariixa yi moo xam ci ñu du tariixa yi toog wax yàlla fii gis neen fi benn waaye bu jël alxuraan jël ñaari tànkam teg ci ne diw sàngam làq na ma fu làq yeegul est-ce que diw sàngam moo ko sant loolu te diw sàngam boobu noonu ku fonkoon alxuraan la Djamra wax ngeen ci loolu waxu leen ci dara ay kilifa toog di bokkaale yàlla du utal yàlla morom naan diw moo man yàlla Djamra waxu leen ci loolu dara est-ce que kon yéen seen xeex bi lan la wala Ahmed Cisé moom moo nekk Gambie moom amul ndey ak baay fii Sénégal moo tax moom nag lu bon la def lu xaraam la def loo xam ne luñ ko def rek mérité na ko waaye gis nga nag yéen waa Djamra nit ñëpp nen nekk benn ci yéen ku def lu bon ku mën a doon fu mu mën a jugee fu mu mën a nekk na ngeen ko porte plainte ku def lu baax ngeen sagal ko lan moo tax Ahmed Cisé kese donte na lu mu def lu bon la waaye na ñëpp yem ndax amaamallaahi ci kanamu yàlla ñëpp ci yem. Abonnez-vous Thiowli Sénégal abonnel ci Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. Abonnez-vous Thiowli Sénégal. ndax man li ma soxla ci xibaar yu wér te woo Thiowli Sénégal.